jërë ngeen jëf waa kër Ousmane Sonko yi ne woon duñu dégg waxi plan B far nañu romb plan B ñoo ngi léegi ci plan BDF Bassirou Diomaye Faye ubbi l'Observateur yéenekaay bi bind na ne mot d'ordre ba woon ci parti Pastef ba woon mu di Sonko ou rien Ousmane Sonko mooy plan A mooy plan B ba Z bu parti Pastef taxawaay boobee seeni borom dellu nañ ca gannaaw ba tànn Bassirou Diomaye Faye mi ne woon secrétaire général bu parti Pastef gi ñu tas jiital ko moom Bassirou Diomaye Faye tollu tey ji ci ñeen fukki ak ñaar l'Observateur na nañu bu ñu sukkandikoo ci këyit yi bu Ousmane Sonko tegeeb tànkam mu teg basam loolee lu jaadu la ñu rek l'Observateur ne nañu mooy popularité bi ci Ousmane Sonko newul ci moom Le Quotidien nañu projet bu waa Pastef soppi na njiit tànn nañu Bassirou Diomaye Faye jiital ko ngir tey ji bu ñu demoon ba ca cappaandaw la ñu gis ne Ousmane Sonko du mën a bokk ci élection yi bu boobaa Bassirou Diomaye Faye mën a ñëw taxaw bu ko defee waa kër Ousmane Sonko yi duñu waat élection présidentielle yi 2024 yi point actu bind ne Sonko dellu na gannaaw investir na Diomaye Faye Tribune feelu ko bu bindee ko noonee moom it mu di Sonko tegginab tànkam Diomaye Faye teg bosam fas yéene dem au front Les Échos dolli ñu ci ne Diomaye Faye mooy surprise bu Ousmane Sonko bi ñu doon séntu Sud Quotidien dañu xibaar ne tey ji ci altine ji ci lañu war a tàmbali seen opération parrainage ñi nga xam ne amoon nañu yéene doon candidat bu Ousmane Sonko demul woon ñu ci mel ne Birame Souleye Diop ak consort Sud nee nañu dellu nañu ca gannaaw ànd jiital Bassirou Diomaye Faye mi Ousmane Sonko tànn Source ne ko li ko ñenn ci awakam xelaloon moom Ousmane Sonko ci mbiri candidature ci présidentielle 2024 yi ak li Ousmane Sonko jëfe du benn meneen mbir mu Source gis ci mbiri mooy Bassirou Diomaye Faye mi Sonko ak waa këram def seen plan B moom it tàggoogut ak justice ndax ma nga ca kaso ba ni Ousmane Sonko dossier am nekk instruction ci ñu koy tuumal yéenekaay bi nee nañu bokk na ci li def lu mën a xajamal jàmmi réew mi bokk na ci xutti wormay magistrat ak tuumay diffamation juróom-ñaari tuuma yi ñu toppee njaatigéem di Sonko ba tëyee ko ca kaso ba am na yoo xam ne ñoom ñaar di Bass ak Sonko ñoo ko bokkale Vox Populi ak journal L'Info xëy bokk bind ne Sonko pare na ne Bassirou Diomaye Faye ñu jaare fa xooli candidat yu dëgg dëkk bi di wut ay parrainage ngir élection présidentielle 2024 yi ñenn ca di waa gëm sa bopp journal Tribune mi ngi ñuy wax ne seen yaram dafa tàng jër jamono ji ab machine de guerre la waa kër Bougane Gueye Dany teg ci njiital Mamadou Gueye l'original coordonnateur parrainage bi doon responsable de la vie politique bu coalition gëm sa bopp déployé nañu ci réew mi 2700 facilitateurs ak ay wata yu bari ñaar fukki L200 double cabine ngir parrainage yi ci jamono jooju l'Observateur mi ngi ñuy wax ne borom mouvement ànd defar Sicap di docteur Tamsir Soxna jébbal na keroog samedi fukki junniy parrain kii di Abdou Karim Fofana te lu ko jiitu woon keroog ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru octobre moom l'homme d'affaires bi di docteur Tamsir Soxna joxe woon na lu toll ci 25000 parrain ngir candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba lii quotidien mel ne ku naan ñu waa Benno Bokk Yaakaar waxatuñu dara ci wàllu parrainage te diwaanu Louga li tax lii quotidien nee nañu mooy Mamadou Mamour Diallo borom mouvement Dolli Macky directeur général bu ONAS teg na ci taabal ji ñaar fukki junni parrain ak benn 21000 parrainage parrain yi waa Benno Bokk Yaakaar bu Louga soxla bu doon ñett la Mamadou Mamour Diallo joxe na benn ba boole ci kit ànd ak ñi mu àndal ci mouvement Dolli Macky taxaw temm ngir ndamal Amadou Ba Aminata Touré nañu ci la Sénégal moom daf ko leer ne kii di Amadou Ba du dem sax deuxième tour nuruwul ko mën a gagné ay élection ginnaaw gëm sa bopp defar sa réew judd na ci réew mi tribune nañu ki fi newoon ni jamono maire bu Mbaaw di Abdoulaye Pouye ñu gën koo xam ci Obama moo ko taxawal keroog samedi la ko doon siiwal ba siiwalaale ne ñoom jëluñu avance kenn ànduñu ak benn candidat te it waxaguñu ne candidat sàngam la ñuy jàppale ñu ne daal bu ñu gisee candidat bu matal ñetti conditions yi muy ñu xam candidat bi ci boppam mooy kan programme am mooy lan ak candidat bi ban cër la leen jox ak fan la leen teg ñoom waa mouvement gëm sa bopp defar sa réew borom réew mi di Macky Sall tournée économique bi mu doon def fan yi Mouhamed Ndiaye Rahma mi ngi ci joxe xalaatam ci l'Observateur ak ci journal L'As moom ministre conseil bi doon responsable politique ca Saloum nee na président Macky Sall dafa siggil Sine Saloum boole ko kit wane fi ko Sine Saloum toll rawatina Kaolack ndax ambalogu 1000 milliards bi mu am yéene dugal ko ci région bu Kaolack ngir développer ko Mouhamed Ndiaye Rahma mi ngi ñuy wax ci biir l'Observateur ne loolee du ay caaxaan donte bi président de la République demee ca Kaolack fekk ko woon ci réew mi terewul mi ngi rafetlu bu baax a baax teeru bu rëy gi waa Saloum teeru président Macky Sall ak ni ñu ko tatagaleeg ni ñu ko ganalee gayndey football yi sénégalais ñoo aay ci gan yër leen xët mu njëkk record yéene kay xëy na dikkaat ak ñun ci match bi doxoon ci diggante Sénégal ak Soudan du Sud ci stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio mu jëmoon ci qualification coupe du monde 2026 yéene kay bi nañu Sénégal dafa dalal Soudan du Sud duma ko ñeenti bal ci dara lise ko jàppe ko ab promenade de santé sunu lamb moom li mu xëyee mooy combat bi woon démb ci arène nationale ci diggante Lac de Guiers 2 ak Siteu yéene kay bi nañu Lac de Guiers 2 moo mujjee ndamle ginnaaw bu ñu bëree ba temps bi jeex avertissement yu Siteu am ci biir combat bi yéene kay bi nee nañu moo xañ Siteu combat bi. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube BestNet. BestNet au cœur des événements.